asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yi nga xam ni itam dañu abonné ci Ken Bougoul TV ngir benn programme Ken Bougoul TV bañ leen a raw ñu ngi leen di jaajëfal ñi ngi fii ci saalu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy muy beneen saal bu yees fii ci daara ji ñu fas yéene nag jàkkaarloog Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ngir waxtaan ak moom ci paj mi ak yeneen i mbir Serigne bi nuyu naa la nga nuyoog askan wi ñuy seetaan. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm sëriñ bi jamono yii day ñi lay tuddee ay événement bari nañu lool gannaaw 3 avril bi nga xam ni mooy sa anniversaire bi gis nañu ni xew-xew yu baree bari ñaari dañu la koy bëgg a tuddee yéen nii da nga ciy yónnee yéen nii da nga ciy teew bi nga mujjee teew mooy concertu soxna Cheyba Diatta bi nga xam ni moo doon am ci semaine bi ñu génn teew nga ca ñoom itam ñu rafetlu lool sa teewaay nit ñi de dafa mel ni sëriñ bi jamono yi moom dañu la jubu lool. waa xam nga yàlla dogal ñun ay jaam lañ comme ñëpp xaj na bu leetar yu bari di ñëw yëpp daje te gisuñu la du ñàkk parfois rek ma tëju génn ci ay benn yu ñu war a dem. yi ma mënul dem tamit ma yónnee fa mooy yàllaa ngi dogal daal képp ku xewle su ma jotee lettre su ma la waree yónnee ñu ma teewal dinaa ko def su ma ko mënul tamit dinaa ko jéem waaye bu ma sañoon ko xewle gis ma waaye la ma waxoon ca gannaaw rek laay dëggalaat mooy bu dee saa buñ soxlaa gis ma soxla yi faju mu faju boobu mu mënul nekk moo tax même su may dem ci programme dama naan la nombre de temps laay def ci minute yaa xam 1 heure de temps yaa xam 30 minutes su jeexee jéggal ma ndax temps bi may ma ko su dañ ma yónni yàkkamti ma moo waral moom it ñu demal ko rek teewal ko comme ni mu fa laabale ci ñëpp di ñaan yàlla suñu borom yàlla na ko yàgg teew ay at ko def sutura yàlla yaatu insha allah. xam nañ ne moom amul jot waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla kilifaam bi mu sopp te yàlla rek tax yàlla na ko teeñal ci barke yoon insha allah ndax ñëpp xam nañ ne amul jot dafa bàyyi liggéey boo xam ne man bi ma ko waxee dama rus waaye nag dafa ñëw rek pour jëmmal ñi kon ñu lay ñaanal sang bi yaa xam li nga bëgg yàlla na ko yàlla ndax ñun képp ku bëgg sëriñ faa bëgg na te loolu laa ko wax ci loolu laa lay ñettee moo ñëw toog ci jataay bi taaral ko ci sa barke kilifa te ñëw na ngeen tàccul ma ko bu baax tàccu leen waay na riir waay tàccu leen ma ko ndeysaan yal na yàlla barkeel ñu remercier ko bu baax ci déplacement suñu jataay tey ak suñu teewaay tey jataay bu ñu neex ndax du tey laa ko wax naa ko wax di ko te duma tàyyi di ko wax te moo di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy bu soxlaa benn ruux sama bos balaa ko na ci moom te àdduna du yàgg mukk ba ma weddi sama bopp ndax maa waxoon ne bu dul moom point sama ngëm-ngëm la te lu mu ci góobe kat ku ma yëg ne sopp nga soo xewle bu ma ko tàmbalee dina ko teew mbokku bële bi muy ñëw keroog li mu wax dëgg la mu ngi fekk sama mbokku Oustaz Maar Mbaye mu ngi toog ak kenn ci sëkk yaay Fatima ci kii biir bi si fi dañ ma yónnee ma war fa dem bu fay ma doon alal bu bari sëti jaam muy défini ne ma doo dem te mooy ñi mu tuddee borom bàmmeel bi mu sëti yaay Fatima yi ñoom ñoo tax ma annulé voyage bi ñoom teeroo ko tey ndax yàlla ak pas-pas ak toofee kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko réussir ci na ma noonu yàlla suñu borom buñ sañoon tamit wax dëgg yàlla teew fi ba jataay bi jeex waaye nag jot moo mayul may sant suma mbokk yi ma àndal bu baax muy suma mbokk Moustapha Ndiaye
Mansour Lo jiite localité Diamaguène ak suma présidente daara ñu soxna Sali ak mboolem surtout yaay Fatima yi ma ànd ak yëpp kon nag bu kàddu bu jubee jàmm rek moo nekk ci kàddu bu dëngee jàmm moo nekk ci kàddu wa maa zaalika alallaahi bi aziiz. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala. jërëjëf sëriñ bi tey dañuy jël tomb bo nga xam ni soxal na la lool muy wàllu seet ku ne xam na ni ma koy faral di waxee rek say mbir seet moo ca jiitu léeg-léeg nit dina fas yéene dugg ci mbir ni faw rek mu seet ko liggéey bu bees biñ la proposé soxna si nga bëgg a takk voyage bi nga bëgg a dem ak yeneen i mbir yu nga xam ni nit ñi baaxoon nañu laata ñu cee dugg rek dañu koy seet ndax yooyu rek mooy waral nit di seet wala am na leneen lu tax nit war a seet ay mbiram. waa xam nga métier boo def weer def ci juróom benn weer def ci at ak genn wàll def ci ñaari at expérience dafa war a gën a am méthode yi ñuy jaar dafa war a gën a yaatu te innovation dafay am ci faj moo tax kiy dugg ci néegu sëy war a dem defi listixaara pour xool sëy bii may bëgg a dugg ndax man ak soxna bi malgré nobante nan mais ndax war nañoo ànd ba noppi te mooy li war a ànd rek ñoo war a ànd te mooy ndax man mi bëgg naa dem tukki mais ndax réew bi ma jëm gën na ci man ba noppi waaw wala déet man mi bëgg naa def commerce mais gàllankoor yi bari na lool nan laa ko war a defee moo tax boobu sax dinaa leen ko may sarax def ko gratuité dinaa ci dellu si waat sama ci tool yi yow miy jóg di yor métier média di wax ñëpp di la dégg mais ñaata nopp ñoo lay déglu ñaata bind ñooy commentaire ñu war a seet ndax métier bi ngay def fan lañu jaar ba tënk borom xel yu aay yi ak borom pilim yu aay yi yow mi organiser làmb fay ñaari ndaanaan xaalis ñu dem ba def semaine wala weer ñu ne am na ko am gaañu làmb ji day toxu wala du toxu te wax naa ko barki dem benn kilifa ma ne ko parfois ngeen gis ma ne ko événement bu mu mën a nekk dañ koy wàcc événement ma ne ko bu événement làmb ngi ci biir programme ngi ci biir soirée ngi ci biir xew-xew bu nekk mi ngi ci biir bu desee ñetti weer war nga koy consulter par mois bu desee weer war nga koy consulter par semaine bu desee 15 jours chaque 72 heures war nga ko vérifier waat ndax données yi du changer ñàkk vérification boobu mooy waral nga dem seetlu ci événement bi na bëgg naa ko programmer ñu seetal ne la baax na mais ki la seetal li mu la wax dëgg la ne la demal nga génne sarax sàngam mais ndax xam nga données yim la jox wala sarax yim la jox ñaata giga la ak fan la war a yem ba pare dosage bi fan la war a yem xamuloo ko moom la wax mbokk keroog suñu mbokk maar mbay bi ñu demee mbay ñu ne ma matériel bi ñu doon ori dafa am tuuti jafe-jafe ba ma ñibbisee la lande bi ñu déggante ma ne ko nit ñi dañuy bëgg di programmer événement te duñ bàyyi xel sarax te fu fukki nit yi dajee war nañu xool bërëb ba pare d'abord ndax ki yor àndandoo ngelaw mi ngi ci biir ki yor bu ndox mi ngi ci biir ku yor bu safara mi ngi ci biir ku yor bu suuf mi ngi ci biir te ñii ñëpp espace bi dafay xat ci ñoom waaye ku ñëw ànd ak sa njabootu bopp
gisul ko koy daal fu mu jëm yii yëpp nag pour nit xam ci solution mooy seete koy génne uli si xaara mu laajaat beneen tomb muy seet ci suuf dafa am muy tomb seet ci kurus am seet ci ndox am seet ci petaaw am li si xaara am jat am yii yëpp ay yoon yu bari la ku nekk am nga droit jaar ci yoon bi la gënal wala nga joon ci yoon nga jaar ci yoon bi nga naturalisé maa ngi ko bëgg dee sama benn mbokk mama mu seet si ma am lu mu doon waxtaanee ba mu yàgg ma ne ko di nga am benn sëy bu bees bi ñëw ci biir semaine bii wax ko góor gi ak teen bi mu dikkee lépp mun ma dooma aal kon bu dee yor nga petaaw ma xool ko ma dem sama ginnaaw génne nombre petaaw ya ma daan xoole jox ko ne ko bul xool maa la koy seetal bi ma sànni wax dafa tiit mënuma mais sëriñ man nga xamu ne petaaw laa gën a maîtriser lii ma ne ko petaaw laa njëkk a fooye xamoo loolu ma ne ko mais dama xeeb seen giga mbaleen fi ma ne ko malgré 12 ans ñi ngi ànd man ak yow mu soo ko xam ci man ma ne ku la wax na xam naa kenn bugg rek ne wax ne am na lu ma xam ci moom mais mystique dama ci lëndëm man nga maa làmb mais dooma daj yii yëpp nag yow yaay seet yow nit ban moo la ci convaincre nga dem def ko ak ki nga koy defloo ban la ci maîtriser ba pare ndax ak ki nga koy defloo dépense tax mu di ko def pour suba li mu lay jox pour dafay facture ndox courant ou ki nga koy def fi mu tegu logique la sànni ma bàggee ma doxal ci teenu jàmbur bi. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi yéen a ko déggandoo seet say mbir laata nga cay dugg léeg-léeg dina am solo lool comme ni ko kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy waxee waaye léeg-léeg nga gis itam ku nga xam ne jàpp na ni léppam mi ngi dox liggéey baa ngi dox amul ak benn jafe-jafe ci wàllu soxnaam wala fameem macha allah mi ngi dund gu ni na tax kooku ndax jaadu na léeg-léeg mu seet ay mbiram wala jaru ko. mais kooku la seet wala vérifier données gën a valable ci keneen semaine passée sama benn wëllëre dafa ñëw indi fi benn ancien ministre bu xaw na am tawat bi ma ko vérifier ba noppi dama ko renvoyé ba 6 mois te ki indi sama wëllëre la mu laaj ma lu tax nga renvoyé ko ma ne ko nit ki bu sàgganee bañ àgg ko fenn fi dama toog vaar xaar ma mais man laa aw ma temps boo may def intervention xaalis bi neex na mais man résultat moom fi bàyyi kon ki yàlla nattu mu toog ci mbir léppam di dox lépp di mars amul benn malaise amul benn bruit ci yaramam kooku moo war a njëkk a yëglu parce que bu lépp di mars bés dina ñëw paan am mais fexeel dabb ba paan bi war a ñëw bu agsi laaj boobu leer na wala leerul sànni ma baag ñu dem. jërëjëf kon nag téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak internautes yi yéen a ngi jàkkaarloog kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum fii ci saalu Mawlaaya Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy ñuy waxtaan nag ci tomb bu am solo lool muy wàllu seet dégg ngeen leeral yi mu ci def yëpp sëriñ bi mu am nag ñu nga xam ne léeg-léeg dañuy seetal nit ba am lu ñu xam ci seeni mbir waaye dañu koy fësal di wax ni diw daal maa ko faj ba mu nekkee ci ay jafe-jafe sàngam ak yu ni mel di ko bili pande daal te dañu lay faral di dégg ngay wax ci say waxtaan ni fajkat faw rek nga yore jikkooy sangakatu néew loolu nan nga ko gisee sëriñ bi. waa xam nga da ci am ñoo xam ne maanaam artiste sàngam maa ko faj succès la ci ñoom wala ministre diw maa ko ñaanal succès la ci ñoom wala kilifa sàngam ci réew mi maa ko ñaanal succès la ci ñoom mais ñooñu ñi yor 1 giga yi la parce que si lañ toll il faut nga comprendre leen parce que kii woo làmmiñ bu noppee torox bokkul ak ki nga xam ne mbiram
tënk ko ci nit ci loxo yàlla la ko tënk moo tax en général ñi ñuy tuddee borom daraja yëpp laa gën a gaaw a dàq la semaine passée la mu jàtt démb ci dimanche amaan na ci mbokk boo xam ne ndab bi ma ko enregistré keroog sangat yu bees yi ma liggéey la 2,770,200 ngay fay pour am ko te ci weeru koor gi yëpp moom laa doon gën ci naaj wu tàng wi di ko uti parce que dama xam puissance bi ak doole ji natt ko wala maa ngi dégg njaboot di ma laaj ne ma fan yi li nga tuur ci géej gi bari na ma ne ko ndox mi bari na fruit yi bari na te géej gi yëg na ne semaine yii ki daan ñëw dellu si na xam naa maa ngi wax sax njaboot dana am bis boo xam ne spécial moom géej lañ ko def ndax nee naa njaboot yi démb xam naa ci kanam tuuti moom dem géej dana compliqué ci man ndax léegi na muy saturé doy na war trop waaye ñooñu il faut nga comprendre leen doo ko dàq bu mu jeex parce que ñoom loolu lañu am ma wax la ne la keroog sa mbokk Maar Mbay mi ngi toog surtout yaay Fatima am na ñu toog ma jox Maar Mbay message ak lépp ba démb maa ngi seen appel mais dama lànk jëluma ko ci ne ma waxal ñaata la nga soxla ñu fay la sa déplacement ñu daje yow réew sàngam dama lànk ne leen dew ma barke Muhammad ñu mujj maa fay 80 et quelques millions pour ma neexal sama staff pour ñu d'accord kon xanaa man ñëwaguma bu dee staff am naa bu ñu mën a neexal 80 millions pour man ma quitter désolé ma wax ko ne ko ñoom bu ñu ma soxlaa ñoom ñu weex ñi ñoom may fekk si te yàgg bienvenue yàkkamtiwuma li may def te xam naa kañ la xam naa fan la xam naa naka la parce que données yi may jox du échec parce que yoruma 1 giga yu aani du bintu lu way laa yor su tabbit du ma àggale waay kon nag fa jasa sun saqa sun sàngam ak sàngam sàngam ak sàngam waraw fa yaa iid sàngam ak sàngam yaa aj saas baas kaafaat sàngam ak sàngam saf sakala fax jësu ama kulla sàngam ak sàngam yii yëpp ay supérieur lañ ci wàllu jinne yi te maa ngi ñoo ma dëkk te du ma leen sax laal far parce que contrat yi ñu soxla ànd ak yow yéen yi sama ngor da ko dul nangu ba mu jeex te mooy boo joxee nit ba noppi da nga koy publier wana ñun suñ doole maanaam boo seqal kilifa ba noppi publier données yi ke la jox ma fa lee ay condition te fa ay na tashabun jë in huwa ila zikrun lil alamin ma yëg ne kon bii man moo ma arrangé te mooy làmboo jikko sangkatu néew te li may seq a gor ci biir faj moom la concerné kon jàppale yi ma la wax yi yëpp wax naa ko ca gannaaw ne la fajaguma woon sax mais jamono yii laay commencé basin ki nag moo tax boo xoolee lépp ngi soppeeku xorom si doy na suukar si doy na te yàlla rus na ma te maîtrise naa gàncax te bu dee xeex rek baal ma dem kon nag sànni ma baagi ñu doxal. jërëjëf macha allah leer na waaye sëriñ bi am na ñeneen ñu nga xam ni duñu sax yam ci di fésal say mbir ci wàllu wax waaye dañu ciy boole ay image gis nañu fi fajkat yu nga xam ni nit ñi dañuy daanu yu doy waar nekk ci anam yu nga xam ni jekkul sax ñu di ko wane waaye dañu koy filmer dugal ko ci réseaux sociaux yi ba mu fés lool loolu bu dee sikk am na ci fajkat bi la wala malade ya fay dem la. waa xam nga dama ko wax sànq sama débuté wax ma ne la dafa am ñu yàlla dogal ñu yor seen 1 giga ñi am seen 2 giga
ñi am seen 3 giga ñi am seen 4 giga man ne la doo leen ko bañal ba mu jeex waaye man leer na ma tey fii réewu Sénégal am na ci sëriñ soo xam ne ku leen fayoon 100 millions wax na 2 millions kese dagg leen billet suba doo leen ko waxat waaw mais man mi ñu fay staff 80 millions nag kon man ñëwaguma te bi ma waree déplacé bu budget bi ma fay mën naa ci dund fii ba ba may ëllëg dem mais la ma la waxoon keroog ban demee ne la ñii ma defal consultation ba ko nag ñoom parce que man xam naa ne yàgg-yàgg ko weex ma wuyu si kon yow miy faj yaa am sa choix faj malade bi vidéo publié yow la concerné man miy faj di kenn bëggul bu Seex Seydi Mouhamadou Moustapha te sopp ko lool nag te doyloo ko lool nag te ci barkeem yàlla defalee ma ci lu ne nëbbuma ci jaayuma ko du ma faj malade di ko publier njaboot yaa ngi nii laaj leen parfois dimanche ñëw jedd ji bari lool mais biir kër gi amul ku nemee jël téléphone di ko filmer xalaate ko sax mbedd mi sax ni ñemewu ko parce que ki tawat tàqalikoo na ak sagoom sàng ko mbalaanu sago bi parce que mën nga photo mu def sa téléphone mën nga vidéo mu def sa téléphone mais est-ce que ëllëg xam nga ban cër la ko yàlla di nominé bu dee xale la ëllëg mën na nekk ministre bu dee xale la ëllëg mën na nekk imam bu dee xale la ëllëg yàlla mën na ko def beneen cër te image du dañ kon laaj bi nekk ñoom ñaar yow miy faj ak yow mi fay dem parce que faj du force mais fii boo fi ñëwee respecté woo samay principe dama lay dàq ku nekk da nga am say principe ñoom seeni principe mën na nekk publier ay données mooy seen principe mais man sama principe bokk ci mooy faj gor yar gor orienté gor sëyloo nit ci parce que yaay Fatima dafa xare woon sànni ma baag yi ma doxal. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a janook moom ngir sa tawat bi wala sa jafe-jafe bi nga xam ni yaa ngi ni siiw mu génn ci yow mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye yi mardi mercredi jeudi ak samedi mooy bésu consultation yi 9h ba midi dimanche nag moom ci lay joxe garab yi mooy bés bi muy faj boo wootee sax numéro yooyu ngay seen ci suufu écran yi rek di nga ci am yeneen i leeral jërëjëf Serigne bi gannaaw jafe-jafe yi ñu fi tudd yëpp ndax solution am na ci. yàlla lu mu def ci kaw àdduna solution am na ci daa fekk solution bi jege la wala mu sori la man bokk sama principe lu amul solution gëwuma ko lu tax ñu dem ba wax ne sarax mën na fanq deegu ñaaw bu dee deegu ñaaw am na sarax mën na koo fanq kon ke sarax lu mënul fanq amul mais laaj bi mooy kii seet ndax sarax yim lay jox yan la ba noppi d'abord nga baal ma sarax mën na nekk soow mën na nekk guro mën na nekk mbiskit waaw mais laaj da ngay laaj tey yow soo ñëwoon ci kër kii tege la benn paquetu mbiskit mbuusu soow ak doomu guro kii tege la fay lekkatu fur wi ak ay xar ban ngay jëli xar ya ngay jëli mais noonu la jinne yi rawaxaan yi daa xantee seen biir bu la kii rayalee ginaar na la jëlal kii ne la jëlal nag ban ngay jël nag bi ngay jël mais bu dee kenn nag yow da ngaa soxla parce que parfois nga dégg ñu wax ne la man de xaw ma nan laay def ba dem ci kenn bëggul mais moom li muy laaj dafa cher de moom li muy laaj dafa cher de te ay saraxam coomo du ko génne ah da ngay laaj man mi koy génne fan laay yëg toll ak ñaata réew fàq yi ma aussi da lay jaral jarul la da ngay bàyyi mais lu am ci àdduna solution am na ci muy sarax te lu ma la wax ne lii dina deñ man dina deñ ci kàttanu sama borom bu deñu rek dama nga laaj sa xol kan moo gàntal seet mën na nekk façon yëpp mën na nekk mais man bu dul jet du ma ko jëfandikoo bu dul jat du ma ko jëfandikoo bés yi ma koy def ñëpp xam nañ ko sànni ma baag yi mu ngoog
jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi li ñu tëral ci waxtu day la ca des tuuti la xanaa rek dama koy tëjee actualité gannaaw waxtaan wu riche woowu nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy defati na ko ci wàllu seet ak yi mu làmboo yëpp Serigne bi actualité bi sa mbokk mii di Kouthia nekkoon présentateur émission fële ca groupe Futur Média gis nañu émission yi mu mujjee def yëpp mi ngi ci doon fësal sak mbaax ak sa relation ak moom gannaaw jafe-jafe yi mu amee nan nga ko gisee. xam nga dafa am ñaar yu nit ñi di jaawale mooy jafe-jafe ak nomination benn la wala du benn lu bin yàqee woon fii ca gannaaw ñu bëri lu ñu doon wax jafe-jafe yi kenn bëggul am bi ma laajee lu ma la tontu nomination la mais yàlla li mu yor prix la bu muy jaay te ji nga or chaîne bi jigéen di takk dafa jaar ci tëgg bi jaar feneen ban xel la ko mosoo ko taaru dóor koy mart moom sonn lool ku yooyu mu encaissé moo ko def nomination mu jekk ci baat am ay valeur ba tey man ma takk ko mu taaru lool ma takkaat mu taaru lool tabrul 21 millions doo ko takk te commande am jeex na bu yàgg actuellement li enregistré di xaaraat jaaru déwén ki xam nu mu toll te moom sama mbokk boobu di Kouthia benn muy sama mbokk jolof-jolof la ñaar xam naa ko ndax seet si na ma te ba tey su ma soxlaa dana ma gis yàlla may na ko chance boobu ci man waaye bëri na moromam yu mel ni moom yoo xam ne du ma soxlaa duñu ma gis kon xaj na moo ko liggéey moo tax man jàpp mën a jafe-jafe la parce que man xam naa li may wax mais nomination la te di nga toogaat fii nga ne ma lii nomination la woon parce que man du ma waxantu yow su ma gër ñibbi il faut nag reconnaissance envers celui qui t'a fait du bien ci phase boobu lañ toll saa ni ma bàyyi ñu doxal. mbokk yi suñu benn xarit bu ñu naan kenn bëggul mu Serigne Moustapha Sy ak surtout yaay Fatima yi nekk ca tableau Tivaouane ñu ngi leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp yal na leen yàlla defal jàmm kii di kenn bëggul nag def na lu bëri ndax xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ci entourage ba ñu ci bëri ay pecc nañ nekk woon ak défilé ñuy topp ci Oscar des vacances yi ñuy topp ci yeneen affaires ya waaye bañ ko bu mu leen récupéré ba defar leen ñu leen wax seetaan leen dañoo mujj ñëw yéemu ci ñoom moom du koy jaay ay garab ak ay reen de jàng ay dama am ay reenu seen jën xale muy déedéet kon hôpital yi rek organisation dagg ticket ñoo toog wax sa kii docteur bu consulté nga ñëw mu jox la garab yooyu la de ak ay baatinam waaw mardi mercredi jeudi ak samedi 9h ba 12h lay def consultation bi waaye boo ko yàkkamtee nag mun nga ko woo ci 77 030 48 40 bu soxla bi gaawee maanaam urgence. jërëjëf kon nag mi ngi ñuy dégg ñàkkul ni ñett xamuñu waaye ñaar xam nañu ma ñëw ci beneen actualité muy coalition Yewwi Askan Wi ñi ngi jub ay élection yu am solo ci réew mi waaye day ba léegi ñi ngi ci coowal liste yu nga xam ni jàllul gis nañu waa Dakar yi sax def point de presse di ñaxtu lu ni mel wax ni daal bu ñu validé wul liste yooyu dina am neneen nu ñu jëflanteeg ñoom nan nga ko gisee. Yewwi Askan Wi nga ne ñoom ñu ngi ci liste seen Dakar bi ay jafe-jafe ak lenn ci maire yi transhumé tey nëbbatu million nu mu tudd dama ne la million woon ni la tudd milliard jaay sa ngor la tudd bu tax nit ki bala ngaa xam gëm na la wala sopp na la wala principe am tënku na ci bàyyi ba mu engagé milliard ba noppi coalition la boo xam ne suñu barke kilifa lañ ko taxawle woon te moom lu mu taxawal réussir moo ko am la war a am ma jàpp ne kon su amee jafe-jafe nekku ci pur de mais feneen la nekk fam nekk nañ te du baaraam rek
bu amee jafe-jafe laa wax ci man li ma gëm mooy nekkul ci piir feneen la nekk. mbootu nag mën na dagg mbootu mën na bañ a dagg ndax mbootu dong la waaye roggandi rek mooy farata xaw ma dégg nga wala déggloo ma nag mbootu mën na dagg ndax mbootu li mbootu taaw mbootu tofo mën na bañ a àgg ci caat voilà ok dem nga élection war a demaat élection bu amee bruit nañu roggandi wolof laa lay wax de sànni ma bàggi ma doxal. mu ngoog kon nag mbokku téléspectateurs yi fii la ñu yemale waxtaan wi sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. di sant bu baax nag mboolem sama mbokk jolof-jolof yëpp ndax man it damaa amul lu jolof ndax fa lan denc ruuxu yaay Fatima di ñaan yàlla suñu borom nag autorité yi yàlla jox doole nañu bàyyi xel jolof ay gor doo nga fa nekk te gor lépp looy diggee te mënoo koo def bu ko def bu ko diggee nañu bàyyi élection jotee ñu dig gor ñi loolu dul def te dafa jot nag réew mi nit ñi màgg ci lépp kon nag maa ngi sant bépp mbokk jolof-jolof bàkk tey sargal tamit bu baax sama njabootu bopp yi muy setu yaay Fatima yi ndax wax yëg yàlla tamit njaboot yi cher ci man la di ñaan tamit ñi nga xam ne ñooy yónneewul courrier yi bëgg a bokk ci sëriñ bu bees bi muy sànni leen baag yi ci seenu yaay Fatima bi nañ na may tuuti ndax objectif bi moo doon pare na mais faw ma àggale résidence yaay Fatima bi taay finition moo ci des jour bi nga inauguré ak bi ñu jaay carte ñooy am ci na mu yàlla sama borom te dina am incha allah kon nag bàkk tey sargal rek Mawlaaya a Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla sama borom yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla aar ko ku mu am yàlla mucc ku mu am yàlla na raw wa ma salika ala lahi ba xaasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw. ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko sababu lu leen